asalaamaaleykum wa rahmatullah gaa yi ñu déglu sëriñ bi wax. mbokk yi li may wax ni diine la ñuy wax diine nag mooy texte mooy yàlla neen yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na li may wax képp koo xamante ni weddi nga ko mooy que ni andil rek juste texte ne mu ngi nii li nga wax du dëgg. mbokk yi bu ngeen gisee ma dugal vidéo bi boroom moo ne ku ko gis te àndoo ceeg man indil texte ni li mu wax safut loolu tax ma dugal vidéo bi ndax comme nee na diine la dafa mel ni may na nit ñi li mu wax ñu leerlu ci tontu ci lii muy laajit man dama bëgg laaj bu mu laaj ma tofal ko sama tontu ab laaj bu ma koy tofal la ci laajam bu tontoo sama laaj rek tontu na bu sama kon nañ ko déglu mu laaj li muy laaj ma tontu ko ci li ma koy laaj. li ma ci bëgg a wax mooy li ñuy wax salaatul faatihi allahumma salli ala muhammad al faatihi li ma ughli wal xaatimi sa ba mu jeex ma ne yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësu ko wax. man itam li ma koy wax mooy taqsimu tawxid ila salaasati aqsaam tawxidu rububiya tawxidul uluhiya ak tawxidul asma wa sifaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësu koo wax xamu ko woon jàngalewu ko. mësu ko jàngale mësul benn saxaaba mësu ko wax saxaaba yépp tàmbale ci Abubakar ki gën ci saxaaba radiyallahu anhum ba saxaaba yépp jeex kenn mësu cee wax salaatul faatih kenn mësu koo tari. ba tey pas-pasub ñetti tawxid Seydina Abu Bakrin xamu ko jàngalewu ko mësu koo wax Seydina Omar xamu ko jàngalewu ko mësu koo wax Seydina Ousmane xamu ko jàngalewu ko mësu koo wax Seydina Aliyun xamu ko mësu koo wax jàngalewu ko Seydina Hasan xamu ko jàngalewu ko mësu koo wax mooy alxulafaa u rashidun kenn xamu ko ci kenn mësu koo jàngale kenn gëmu ko ci woon kenn xamu ko woon. ma waxaat ko ma ne saxaaba yi xamuñu woon salaatul faatih yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësul jàngale salaatul faatih. ma waxaat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta wax musta jàngale xamul ñetti tawxid rububiyya uluhiyya asma wa sifaat Abu Bakrin Seydina Abu Bakrin Seydina Omar Seydina Aliyun Seydina Ousmane Seydina Aliyun ak Seydina Hasan kenn xamu ci woon ñetti tawxid kenn mësu koo jàngale kenn mësu koo gëm ñu ñooñu. Ça n'existait pas à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam. ñetti tawxid it n'existait pas à l'époque du prophète n'a jamais existé ne l'ont jamais connu ne l'ont jamais prononcé ni ont jamais cru.